نادي وأقلامي لمن يا auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu ci site bu mag bii di Dialibatoul Mouhassadoul TV te studio Cheikh Ahmadou Dame Sourang nañ leen ko waxe woon rek ci émission yi nga xam ne moom la ñuy def ci wàccaayu màggal bi waaye balaa loolu ñuy sant suñuy sponsor di sant mboolem internet yi fu ngeen nekk ci réew mi ak bitim réew ci ànd gi ngeen ànd ak Dialibatoul Mouhassadoul TV ñu ngi leen ci sant bu baax way leen di abonné di sem day partagé bu ngeen demee ci YouTube bu ngeen bindee Sëñ Bara Diouf da ngeen ko mën a am su ngeen demee ci Facebook bi su ngeen bindoo Dialibatoul Mouhassadoul TV rek mboolem émission boo xam ne jaar na fi rek da ngeen koy mën a am tey nag ñoo mën mbégte bu mag dalaloon fi Serigne Cheikh Diène nekk fii si Ndiéné waaye di gëstukat di jàngalekat ñu ràññee ko ci dëkk bu sell bii di dëkk Mame Cheikh Issa Diène taxawaay bu am solo bi mu fi def mboolem liggéey boo xam ne Dialibatoul Mouhassadoul soxla na ko rek saa buñ ko woowee rek da ci sawar a ànd ak ñun waaw di santaat suñuy équipe techniciens yi àndal yëpp ku ci mel ne sëñ Bara Diouf ak sëñ Moussa Diène ak sëñ Mor ak mboolem équipe technique Dialibatoul Mouhassadoul TV rek di leen sant bu baax ñu kon ñu bàyyi Serigne Cheikh Diène mu nuyoo. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sabina walil wali sadid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid balaa'i barkeb Serigne Touba. waaleykum salaam sëñ Mamoud Fall ñu ngi lay fay nuyoo baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak di bàyyi xel jotaay bu am solo bi di émission daara ji ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaane wàllu màggal gi ak safar gi ak sëriñ bu mag bi nga xam ne moo woote bis bi ba digaloon ci ay ngëneel yu mag yoo xam ne dana ñëw ci biir waxtaan incha allah kon Mamoud bismillah. macha allah Serigne Cheikh ci nuyu ju am solo yi di waaye di santaat mbokki internet yi ci sem gi ak partage gi ngeen def ak bàyyi xel liggéey bi leen santaat di leen ci gërëm def leen rek di abonné di partagé mooy tax site bi gën a mën a am doole ak liggéey bi waaye comme niñ leen ko waxoon rek ci wàccaayu màggal gi nga xam ni moom leen jug ci mboolem ay plateau wala ay émission yoo xam dañ leen ko defal mu jëm ci wàccaayu màggal gi 18 safar moom ku ne xam mooy wàccaay yi nga xam ne moom la murid yëpp di màggal kon sëñ Cheikh fas yéene dugg ci waxtaan rek sëñ Tuubaa ak dëgg-dëggi màggal ak yan jaar-jaar la jaar ba mën a am màggal gu mag gi ak nattu yeeg yi nga xam ni yëpp jàkkoonte la ko mën a gagné mission bi nga xam ne moom lay liggéeyal yonent bi ak sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yëpp sëñ Cheikh bu ko defee ñu doog a mën a dugg si dëgg-dëgg émission bi sëñ Cheikh. waaw jërëjëf sëñ Mamoudou ci laaj bu am solo bi xam ne dana laytaay waxtaan incha allah muy wàllu màggal yi ak sëriñ bi sëriñ bu mag bi sëriñ Touba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg yal na ko yàlla dolli ay ngërëm ak i leer radiyallahu taala anhu wa ardah bi mu tàmbalee benn jubluwaay la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan àgg ci boroomam moom kon benn jubluwaay rek la am muy boroomam jaare ko fan ci bunt bi yàlla tànn te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waccu rabbi gardi bilan siram lim ñu ko waxe woon ci tasawudu sigaar waccu rabbi sama jëmi boroom rek garad yi mooy sama jubluwaay mooy sama xamante bilan siram ci lu dul walbatiku moo tax benn jubluwaay ba rek la Sëriñ Tuubaa amoon ñëwee nag fekk jamono mu xaw a doy waar lool ni nga ko waxee sëñ bi gis jamono fi mu toll bakkan not seytaane ak bànneex ba ñu baree bari xamatuñ yoonu yàlla ñi ko xamoon itam ña ngi koy sàggane ngir àdduna ak bànneex ak seytaane sëñ bi nag xam ne war naa taxawaay bu am solo boo xam ne ngir ràmmu xeeti fi mu toll ci ak nuur ci ak bànneex ak bakkan ak seytaane ni ko sëñ Moussa Ka waxee ci biir ne dugg nag dem ji wolof nasraanu ki tekkoon bi lay ñëpp dem niiraanu wax jooju day mën a ubbi lu baree bari nga xam ko kon dafa fekkoon jamono ji tubaab baa ngi dugg si woon ngir fas yéene wëlbati ñëpp nekk ay nasraan wëlbati gi du caagi ni ñu bàyyi diine lislaam nekk ay nasraan déedéet waaye seen diine ji lim li diine jaral nit ki ci wàllu wéetal yàlla ci wàllu sellal ci wàllu baax ci wàllu jox yàlla àqam ak sàmmonte ak diine nam ware loolu moom manqué woon bi sëñ bi di ñëw sëñ Moussa dana ko wax ca biir olofal ba dana leer incha allah
kon nasaraan googu mooy mu wëlbati nit ñi ngir ñuy dundiinu nasaraan donte ñu ngi wootoo ay jullit moo tax sëñ bi moom taxawoon taxawaay bu am solo boobu moo tax sëñ bi saaka ni nee dugg nag dem gi wolof nasaraan de kon billaay ñëpp dem niiraanu kon sëñ bi dafa ñëw fekk jamono lëndëm doy waar lool moo tax mu teeñu yan ba ngir fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan ngir ramu xeet wi ngir lan ngir xeet li mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah moo tax mu waxoon ni sababu gaybati an allaha arada an anaala minhu shaaha wan akuna shafian li xawmi wan akuna xaadiman fii dawmi sabab bi tax ma tukki lenn la mooy yàlla dafa namm ci man yàlla dafa bëgg damaa bëggal daraja ju kawe sabab bi lan la damaa bëgg ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax damay tukki dem daw mi dem Gabon ak fi mu jaar fépp ngir mën a am fi mu àgg ngir ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon da nga gis ni jamono xatoon na doyoon na waar lëndëmoon na moo tax sëñ bi teeñu yan bi ngir dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah Serigne Cheikh ci leeralu am solo waaye ba tey yéen ngi ci studio bu mag bi di studio si Ahmad Dame Sourang ci émission bi daara ci comme sëñ Cheikh ni nga ko leerale sëñ bi daal fexe na ba moom mission bi nga xam ne moom lay dox daal fexe na ba ay contexte yoo xam ni yëpp daal boo ci gis rek da ngay xam ne lii maanaam nammeelu yàlla la waaye boobaat ba tey Sëñ Tuubaa du mën a jàkkaar ay jafe-jafe ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa li mu woote booba ñi fi newoon xamuñu ko woon ak buuri àdduna yi ak sëriñ si ñoom nañuy doxee stratégie bi nga xam ne sëñ moom la doxee jaaxaloon na leen léegi yan contexte la sëñ bi dund ak tubaab bi ak buuri àdduna yi ak sëriñ si fi newoon ba mën a am li nga xam ne moom la bëgg ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Cheikh. waaw loolu dana am solo loolu ñu leeral ko ci jamono ji nga xam ne lépp sotti na ba sëñ bi wootee ñu santale ko boroomam ñu delluwaat xool sëñ bi fan la fekkoon jamono déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ga li sëñ Musaa Ka wax déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ga ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dakku seef yi wóor yi fa nasraanu ñuy jaxasoo kàngam yi ak tubaab yi ñuy defi xaar yi ñii di ànd ak naar yi yii doomi soxna daal di sampi daara te dong yaa ngi jigéen ña mel ni saara sëri mu ànd ak saara yendu caaw daw jaxasoo bambaar fe ak caaw dellu banaan góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamba ya goor sabar yëpp jaaxaan kenn amatul xas li wa ci laay kaan foore faf di jaani laahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay di sowu jant fépp mel ni lambaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkab jili ni yàlla may chafian kulli jili maay xaadim rasuli fii suudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani kon loolu sëñ Musaa ku ko wax dañuy xamal sëñ fi mu fekkoon jamono ba tax mu teeñu yan bi mu nekkoon fu doy waar ñen doon yaakaari ak baax ñuy war a yenu lislaam ñoo ca dugaloon ay rax yoo xam ne jar na keneen woon taxaw ngir mën koo sippi sànni ba sampaat diine ja comme na ko leen di bàyyee woon sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu waxoon ni lil Mustafa nawaytu maay shaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu man maay ahmad maa fas yéene yeesalaat diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo taxoon sëñ bi ni nga ko wax itam lu day waar la ba mu jógee itam du ñàkk ay gàllankoor ñu bari ndax li muy woote lu bees la ci ñoom ñu taxaw ci ay gàllankoor ñenn ñi iñaan mool taxoon ñu bëgg koo gàllankoor ñenn ñi seen intérêt muy gàgg muy buuri àdduna yi ak seen i gàgg muy ñi leen di seen i ñiy ànd ak ñoom ak tubaab bi nga xam fas na yéene not Sénégal def ñëpp ay nasaraan ni nga ko waxee ci tàmbali bi intérêt yooyu yëpp taxaw kenn ku ne intérêt di menacé wu gis ni sëñ bi mën na koo gàllankoor moo tax nag sabab yi ñaari sabab la muy tukkib sëriñ bi wax naa lu ci tàmbali bi sëñ bi moo gis jamono doy waar moo xam ne liggéey rek moo tax mu mën a ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko boroomam ca jàkka ja loolu mooy sababu baatin bi mën naam day gudd waaye bu ñëwee sababu zahir bi nag mooy ñi fi nekkaloon tubaab bi dem jaxase ko ak tubaab ba itam sukkandiku ca loola am na benn rapport boo xam ne Leclerc moo ko bindoon mooy ki nekkoon Louga nekkaloon fa tubaab ya nee na damaa gis ni suñuy agents secrets ak suñuy renseignements généraux li ñuy wax buñ ko boolee moo di Sëriñ Tuubaa muy Ahmadou Bamba dafa pare ngir jihaad te mooy dafa pare ngir songu leen xeex ak ñoom nee na seen renseignements généraux ak seen i agents secrets buñ boolee li ñu ko jox information comme loolu lañ ko jox nee na fas na moom daal pare na ngir songu ñu te loolu mooy lan mooy ñi fi nekkaloon tubaab yi ñoo ko jaxase di bind ay rapport di yónnee ngir bëgg koo jaxase loolu moo waraloon sëñ bi njëkkoon yónni maam Thierno ndax xam na xissa bi ñaara ba ban ko bëggee jël si nag yebal ndaw parce que yéene jël si néeg Mbàkke Baari ci la sëriñ ba nag
am ndigalul boromam génn néegi Mbàkke Baari ngir fas yéene wuy ji ci ndigalul boromam kon lu am solo ñu bàyyi xel sëñ bi moom di taxoon mu dem ak fi mu fekkoon jamono muy lu doy waar lu yéeme macha allah Serigne Cheikh jenn ci leeral yu am solo yi kon Serigne Touba noonu la def ak buuri àdduna yi ak Touba bi nga xam ne ñoo ko doon gàllankoor ci ay wax yu wuute comme ni nga ko leeral ak Serigne bi daal moom ni mu jeexaate bokkut ak gaa yi ni ñu daan jeexaate kon nag moom wax na ko sax nee na man sama jeexaat doon ay ngànnaay yoo xam damay xeex wala damay kii moom daal damay jeexaat ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sëñ bi moom maanaam mooy ki nga xam ne li mu woote mooy diine lislaam ju sell. jaare ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a mat. yoon wi gën a sell. yoon wi gën a maanaam wi gën a complété wi gën a mat. ci baat bi. yoon xam moo gën a amul benn faay. amul luñ ci mën a jàmbaaraam ni lii bokku ci. sëñ bi foofu la woote woon. bu demee ci xas dëgg yaa jumlatan da ko cay leeral. nee na axrajtumuuni naatixiina bi annani abdul ilaahi wa innani la mushaahidu loolu leen wax yéen da ngeen maa génne yéen tubaab yi yéen ñi ma jàppoon ba génne jàpp ne man ab jaamu bi yàlla laa damay jihaad wa zanantum anal madaafi indana wal kullu minkum suuxilan wa yuhaasidu ngeen jàpp ne man damaa yor ay kënu ak ay ngànnaay ay fital te kenn ku ne ci yéen mbañeel ak soxor la mu ëmbal waaye xam leen ni wa ma xaalakum xaqut fa inni abduhu wa xadim abdullahi wax wala xaamidu dëgg la man Serigne Touba li ngeen ma tuumaal ni jaamu bi yàlla laa d'accord naa man jaamu bi yàlla laa li ngeen ma tuumaal ni liggéeykatu yonent bi laa man liggéeykatu yonent bi laa weddiwu ma ko lu may dëggal la waaye li ma leen di mën a dindi te ngeen teg ko moo di li ngeen wax damay jihaad ci ay ngànnaay déedéet man Serigne Touba sama jihaad lenn la inni ushahidu bil ulumi wa bit tuqa sama liggéey moo di sama jihaad moo di man Serigne Touba mooy jihaad ci xam-xam ak jihaad ci ragal yàlla jihaad ci xam-xam mooy na ñëpp xam ba dañ ak réer xam seen boroom xam niñ koy jaamoo jox ko ak bañ ko boole ak dara sama jihaad moo di fexe kenn ku ne baax xam maanaam kenn ku ne mën a dund boroomam dund l'islam ji wér ragal yàlla ci lu fu mën a nekk ma ne Serigne Touba lii mooy sama jihaad inni ushahidu bil ulumi wa bit tuqa Serigne Touba nee na sama jihaad mooy xam-xam mooy ragal yàlla kon lu am solo la ñu xam ni Serigne Touba moom méthode bi mu doon jihaadee nekkul ay kënu ay ngànnaay ndax li waral loolu am na ñu ko jiitu woon jëloon ay ngànnaay ak yu mel noonu waaye sëñ bi mu ñëwee dafa gis ni yoon bii mooy yoon bi nga xam ni mooy yoon bi gën a mucc mooy yoon bi tax mu mën a àgg fa mu war a àgg te dara du ko gàllankoor te lépp ñu ko def ci ndigalu yonent bi ak ndigalul yàlla borom bi subhaanahu wa taala macha allah Serigne Cheikh comme ni nga ko waxee noonu am na solo ba tey yéen a ngi si studio Cheikh Ahmadou Dame Sourang ci émission bii di daara ji di siyaarawaat mbokki internet yi ak sponsor yi comme ni nga ko leeralee kon Serigne Touba moom da doon jeexaat ci ragal yàlla ak xam-xam moom la doon jeexaatee ci liggéey bi nga xam ne moom la doon def ci géej gi waaye loolu ba tey mën nañ koo jàngee sababu saayir bi waaye du ñàkk sababu baatin ndax Sëñ Musaa Ka sax mu ngi ci wax ci téere bi naan budul kon ak demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraani kon dama yaakaar ne Sëñ Touba moom kawteefu suñ borom la wala suñ borom da doon yeesalaat ay mbiram léegi jaarale ko si Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu macha allah mooy li ma ubbee woon ci biir ma ne Serigne Touba bi fekkee jamono mu xaw a doy waar lool sababu baatin bi moo di moom moo ñaan yoonu géej gi maanaam tukki bi li muy rëy ak li muy métti Serigne Touba mu baax mi moo ñaan boroomam ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ni dana ci amee lu mën a rammoo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junji naa ko léegi moo lextikaaf maanaam julli lextikaaf ñaan boroomam mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak ñan waa ahlul badar ahlul badar mooy ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom ca xeex ya ba mu gisee ñoo ñu gis daraja yu kawe yi amee ak martaba yu màgg yi leen yàlla takkal moom Serigne Touba mu baax mi xemmem ngir bokk ca waa ahlul badar ñu xamal ko ni ko lii kat man na ni daanaka faat na ba mu xaw a naagu waaye ñu ni ko dañ koy jaay ku mën a jënd comme njëgam mu ni leen man kat roogi laa moomul waaye lu roogi àttan man Serigne Touba sama jëm ak sama fit àttan na mën naa ko yanu ca la ñaane ñu ni ko nag da lay teg ay natt yoo xam ni dana diis lool suñu saak na ko surtout la am ci laaya kon natt yu diis la yoo xam ne Serigne Touba moom moo ñaanoon boromam ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sababu baatin bi moo tax bu demee ci asiru wax na ko ca asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaak asiru
man maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi maa ngi dox ànd ak yonent bi maa ngi dox ànd ak waa ahlu badar dox bi mooy lan mooy tukki ba nag noonu yi ma jàpp ne man ab prisonnier la kon jàpp takk ay loxoom la war koo yóbbu war koo génne ab dëkk mu ni déedéet ñoom dañoo juum masir yi mal axyaari lillahi bin nabi sama dox mooy dox ànd ak gaa yu baax yi am na fu ñu wax sax ne ñi ma àndal ñi ma doon gunge mooy ahlul badar muy maanaam malaaka yi suñu borom yi ñoo ànd ak man shayyaani na nga ko waxee ca baydu wa xam naa dana ñëw ci kanam waaw maanaam ñi ma gunge mooy soldaar yi yàlla yi te mooy waa ahlul badar kon li la xamal loolu moo di Sëriñ Touba liggéeyam bi moom moo ko ñaan boroomam moo ko ñaan mooy bay door a sañ ci Touba ca jàkkay Daaru Xuddus ja moom moo ñaan boroomam def lextikaaf gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa ahlul badar ngir xëyma ba bokk ca ñooña kon moom moo ko ñaan boroomam ñu ne ko Touba kat ñu ngi ko nettalee ñaan nga fi loo xam ni maanaam luy ab nattu du ñëw fekk si la kon da ngay génn moo tax mu génne Touba dem sañ ci Mbàkke Baari juróomi weer rek la am Mbàkke Baari nattu ba ñëw mu génn ngir xamal la kon sëñ Tuubaa mu baax ñoom moom moo ñaan boromam ngir mën a ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko wax ne sababu gaybati an allaha araada an anaala min ishaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi kon loolu moo waral sëñ bi ñaan boromam ngir mën a ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee léegi ne doogu nag dem gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu allahu akbar kon loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jógoon ngir teeñu yan ba àggale ko foo xam ni kawe na ba tax mu woote màggal gi ñu ko ci santale boromam yàlla na ko yàlla doole ay ngërëm nooyi bu nekk macha allah Serigne Cheikh ci leeral yu am solo yi ba tey yéen ngi ci studio Cheikh Ahmadou Dame Sourang émission bi daara ji di santaat mboolem suñu sponsor ku ci mel ne Serigne Mamour Niang moom mu ngi fii si Njenne Lagan ci marché bi Njenne Lagan di santaat Serigne Baye Dame Diop Ndar di santaat Serigne Baye Ndongo Diop moom mu ngi si diwaan Thiès Serigne Massaer Sourang borom Sourang dara nekk fee ca Dakar yor fa ñaari place macha allah Serigne Cheikh comme ni nga ko leeral rek sëñ Moussa Ka sax nga koy wax naa da ngeen diwee te tawatul balaaya sóorati laxwaane la am tiilaaya kon sëñ bi moom xamoon na yoon wi ak natub saayir si ak baatin bi waaye su sëñ bi bu jàppee loolu rek kon tubaab bi ñoom jàppoon nañ ni sëñ bi moom daa fexe gàllankoor wala ci ay xeeti ngànnaay wala ci ay xeeti jihaat sëñ tubaab moom comme ni nga ko leeral rek ni moom man ci ragal yàlla xam-xam laay jihaate nañ leen def kon nag wala nañ leen jàppe sëñ bi te sëñ bi mu fi nekk amoon na ay sëriñ su fi newoon bari war nañ fi léegi nag sëñ bi moom fan la wuuteek ñoom ban ne sëñ bi kon sëñ bi duñ ko bàyyi Sénégal faaw ñu yóbbu ko ci réew yi sore comme nañ daan def yeneen sëriñ si ya fa jaaroon sëñ bi nan la dundee noonu sëñ Cheikh macha allah loolu moom dana am solo loolu ñu xam ko wax naa la njëkk sëñ bi di ñëw di feeñal jihaad bi nga xam moom la feeñal muy jihaad boo xam ne ci xam ko ak rek yàlla ko defee daam ñu jiitu woon Maba Jaxu Ba ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañoo jàmmaarloo ak tubaab bi loolu moo taxoon tubaab bi képp ku taxaw seen kanam rek mbooloo di la wër di la wuy si rek dañuy jàpp yow dangaa bokk ca ñooñu fas yéene boo amee mbooloo rek nga songu leen dolli ku ca nag maanaam yenn sëriñ maanaam ñi tudde woon yenn kilifa yi nga xam ñoo fi nekkoon ëmbaloon mbañeel ak soxor ak iñaan Sëriñ Tuubaa yenn ñi nga xam ne ay daggi tubaab lan itam nekkoon ay buur nekkoon ay dëkk jiite woon ay dëkk ñoom itam seen i jàpp seen intérêt menacé wu na ñoo tax ñu ñëpp ñoo booloo mel lu xaw a kumpaloo Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk bëgg ni kii daal na fi jóge ngir suñu mission mën a jàll loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñu jël ko yóbbu ko kon li ci daje dafa bari tubaab baa ngi fi woon ñi tudde yenn sëriñ si nga xam ni wuute woon naan ak seen doxalin Sëriñ Tuubaa mi ngi fi woon ak yenn daggi tubaab yi nga xam ñu ngi fi nekkoon mooy noonu ko sëñ Saaki waxe Abdoulaye Kalaame ko borom Ndar ak yu mel noonu xam ñu baree bari sëñ Saaki bi dina ko mu nekk lu wér loo xam ni bu delloo ci mbindi Sëriñ Tuubaa da nga gis lu junj lu mel noonu waaw kol kul min ko suuxi la wayu xaasidu kon li ci daje dafa bari nga xam ni Sëriñ Tuubaa nekkuloon tubaab bi rek moom moo taxawoon ci kanamam waaye am na ñeneen ñu nekkoon ci wetam ñoo xam ni dañoo taxawoon ngir na fi sëñ bi jógee ngir ñoom seen mission mën a continuer loolu moo waraloon loolu macha allah Serigne Cheikh ci leeral am solo waaye ba tey yéen ngi si studio Cheikh Ahmadou Dame Sourang ci émission mag bii di daara ji di santaat mbokki sponsor ak mbokki internet yi di leen sem di partager di yaatal liggéey bi kon Serigne Cheikh comme ni nga ko waxee sëñ bi comme moo ko ñaanoon boromam nangul ko wax nga sababu saayir si ak sababu baatin bi kon nag liggéey bi man na sëriñ bi war naa tàbbi ci liggéey bi fan la ko tàmbalee ak yan bërëb la ko tàmbalee liggéey bi sëñ Cheikh nga ñëwoon ñu si macha allah laaj bu am solo la kon sëñ bi natt ba war naa tàmbali sëñ bi war naa teeñu yan bi ngir liggéeyal boromam ni mu ko ñaane woon
sabab ya yëpp mat na tubaab ya tàmbali nan moo tax bi fi muy tàmbalee mooy wax naa la ko léegi noonu ya génn nan fas yéene yabal seen arme nan ko fekk Mbàkke Baari andi ko ci force sëñ bi am na ndigalul boroomam génn néegi Mbàkke Baari ñu daje fan ñu daje jeewal kon sëñ bi mi ngi njëkk a dajeek tubaab yi ci liggéey bi fi ñuy wax jeewal waaw ñëpp xam nañ ko tudd jeewal foofu la yàlla dogal sëñ bi daje fa ak tubaab yi di fas yéene ànd ak ñoom ak la ca war a topp lépp topp ca kon jeewal la njëkk a tase ak tubaab yi jeewal sax am na ñu ci sëñ yi wax xasida gi xam nañ ko ay saminillah wa xinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali foofu la ko yàlla njëkk a xamane ko tàqale naa la ak lépp luy seytaane moo tax ma ne naaguloo naan iblis ci jeewal loolu lan la sëñ bi ba mu nekkee foofu tubaab yi bëggoon koo yóbbu sëñ bi am ndigalul fanaan jeewal fekk yónnee leen arme ni mu nañ ko andi waaye sëñ moom amugul ndigal ngir dem ndigal li mu am mooy na fanaan jeewal tubaab yi ni ko da ngay dem waaye fa mujj daal mooy sëñ bi fanaan na jeewal moom ndax ndigalul boroom lay déglu du topp ndigalul kenn loolu lu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax ci sëñ bi mooy fu muy jógee lu muy def lu muy wax lépp da koo teg ci ndigalul yonent bi ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala moo tax mi ngi fanaan jeewal foofa wax nañ ba tubaab ba ñëwee sax sëñ bi wëlbatiku na jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon te loolu sëñ bi wax na ci lu am solo loo xam ne képp koo jàng ci kanamu noonu suñu borom dana la ko notal loolu sëñ bi jàng na ko foofu ja tund jeewal jeewal googu sax am na lu am solo loo xam ne sëñ bi wax na ko fa mooy wax na ni su ragalul woon a jaay àdduna jënde àllaaxira wala bu jaay àllaaxira jënde ko àdduna bu ragalul woon jaay àllaaxira jënde ko àdduna kon foofu la waa ahlul badar di raye foofu la waa ahlu badar di ñëw ñu jàkkaarloo ak ñoom mu rey leen ñoom ñëpp sëñ bi wax na loolu lawlaa xafa bay dunya bil axirati la xaatalum ahlu badar ayaanan su ma ragalul woon jël àllaaxira jënde ko àdduna kon waa ahlu badar dana xeex ak noon yi ñu jàkkaarloo ak ñoom lii sëñ bi moom moo ko bindal boppam moo tax ay sëñ la inda jeewal iblisa isnaadaytuhu bi yaawali kon jeewal la tàmbulee ak ñoom mu fanaan fa xëy ñu ànd ak ñoom jaar Luga la fa xew fa ñu jàll ba Ndar nag Ndar googu fa la nekk ba àtte lañ ko àtte door koo yóbbu Ndar googu sax am lu am solo loo xam ne sëñ bi ngir xamal la moom moo yan bi moom xam na moom moo ko ñaanal boppam te xam ne day dem day dellu siwaat ndaroo gi wax nañ ko dina la ko garanteel fit wa ak jom ja ak passif ba lépp mate na ko moo tax foofu ca Ndar fa la bindee xasida ak asiru gi ma waxoon léegi asiru maal abraar yi foofu la fi bind bayit woowu wan ko Ahmadou Ndiaye Mabé Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé mooy kan mooy ko nekkoon imaam bu mag ba ca Ndar mooy imaam bu mag ba moom la wan xasida googu muy tàmbali bayit woowu ni ko damay liggéeyi danaa ñëwaat fekk la fi foofa sax moom wax nañ ni mooy bureau gouverneur fa la sëñ bi ñaari rakk yi ñuy màggale sax foofu la ko sëñ bi defee ci li nettali noonu la demee moo tax ni ko sëñ Musaa Ka waxee ngir ñëw ci bala maa ñëw ci foofu sax ci ñaari rakkay Ndar yi moo tax sëñ Musaa Ka naan bisab keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay Mabé la woolu cim taax wan ko asiru ni ko yaa may seere damay liggéey léegi ma del si jéeri yamal xiyaam may ramu ahlul barri moo tax damay ramu ji ahlul baxri waaw te fii ba may dellu si doo fi faatu danaa la fekkaat Ndar lii lay aayaatu lii la ko wax danaa dem dellu si waat fekk la Ndar lii mooy aayaatu kon assiru foofu la ko sëñ bi tàmbulee wax na ma ngi ko àggalee ci géej gi waaye bayit wi la ko wan ni ko assiru maal abraari xiina assiru wa danna al ida an ni hunaaka assiru maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi maa ngi dox ànd ak yàlla noonu jàpp ni man ab prisonnier la waaye déedéet maa ngi dox ànd ak waa ahlu badar maa ngi dox ànd ak alquranul karim maa ngi dox ànd ak soldat yi suñu borom yi subhaanahu wa taala moo tax ban ko wooyee Ndar ci bureau gouverneur ba ngir fas yéene àtte lañ ko bëgg a àtte ba mu duggee ci bureau ba maa ngi ko wax kera ba mu duggee gis bureau bi ni mel lam njëkk teew ci xelam ak xalaatam mooy julli ca la kàbbari wax allahu akbar julli ñaari rakka nañuy wax nekkul farata ngir lan gis na ni barab bi daal li ci gën a yella mooy ñu jaamu fi borom subhanahu wa taala waaye defu ko ngir tubaab yi am lu leen naqari wala defu ko ngir bëgg leen a menacé déedéet sëñ bi nekkul ci yooyu ak jaamu yàlla moom boromam lay gis ci lépp wajhu rabbi gharadi bilan siram sama borom laa teg ci sama kanam uma beneen xememteef moo tax mu gisee barab ba nam mel jaamu yàlla la fa njëkk a def kon lu am solo la muy julli ñaar rakka yi ñuy màggal waaye ñu xam ne sëñ Tuubaa li tax ma def ko mooy jëmi boromam ak bëgg ngërëmam moo tax mu jëli ko foofu muy ñaara kay ni màggal mu nekk 5 septembre waaw bi ni màggal xam ne màggal gi incha allah ba ci suba gi moom mooy dëppoo ak ñaara kay Ndar yooyu nga xam ni ko yàlla dëppalee lu mat a bàyyi xel la lu am solo mooy bis bi nga xam ni moom lañ àtte lañuy àtte yi dañ koy génne am réew dañ koy génne réew mi bis boobu
bi seen bi màggalee bi sant maanaam sëriñ bi bi liggéey ba sottee ba mu sant borom boote màggal gi bis booba toppaat ca kon mooy wane ni fay gi ko yàlla fay lu am solo la yàlla ay mbiram du hasard nit lu am nii rek lu xew rek daa am lu ko waral kon lu am solo la ndax ñu bàyyi xel nag tubaab bi seen mission bu seen bëgg-bëgg bu sotti woon màggal gi du am Mbàkke Baari du am Touba du am maanaam lenn lu ñuy lenn lu ñuy xoole l'islam ci Sénégal rawatina yoonu mu dootul am lépp la ñuy raaf allahu akbar moo tax sëñ bi waxoon ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li marxi la si anhul madiyu xasiiru sama kër yi wéet na sama njaboot tasaaru na lenn moo ko waral ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy liggéey yi kon tubaab bi lan bëggoon mooy buñ ko yóbboo jeex na mission bi na lépp fay muy taal mooy ni ko sëñ Saaka waxe taal maanaam mi ngi wax naan taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ba ni tey ko wuteeg bis baa waaw sëñ Saaka loolu la wax maanaam li taxoon ñu bëggoon a taxaw mooy fay taalub Touba waaw moo taxoon tubaab bi taxaw waaye sëñ bi moom xamoon na la mu liggéeyal borom subhaanahu wa taala waaye mu nga ci yoon ba tey léegi jóge na Ndar léegi ñu ngi koy yóbbu Ndakaaru yéen jafe-jafe la jàkkandoog si yoon yi ñu koy génne di ko yóbbu Gabon Mayumba noonu sëñ Cheikh waaw bi ñu àttee ñoom ñett lañu xool bi ñuy àtte sëñ bi ñett lañ tegoon comme nañ ko defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñu woon nañ ko rey am ñu ne woon nañ ko tëj am ñu nañ ko génne nañ tegale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lan mujj d'accord mooy nañ ko génne réew mi yóbbu ca Gabon waaye bala muy dem Gabon Dakar la jaar Dakar googu itam am na xew-xew bu am solo boo xam ni sëñ bi moo ko waxal boppam mu nekk lu tiis lu mittee mooy fanaan gam fanaan Dakar wax na ni ngir tartar ba ak jafe-jafe ak coono ya isa zakartu salikal mabita wa salikal amira wa tasbita torat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi su ma fàttalikoo fanaan ga ma fanaan Dakar ak buur ba sama xel daal li may jox mooy ma jël ngànnaay jàmmaarloo ak tubaab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko dalal ndax wax na ni ban ko wooyee dugal ko ci néeg boo xam ni nee na kun yéene am nooflaay duñ ko dugal ci néeg booba sëñ bee ko xal boppam dugal ma ci néeg boo xam ne kun yéene am nooflaay duñ ko dugal ci néeg booba sëñ Chambay mu baax yàlla na ko yàlla loolu yërmande moo ko nettali nee na sëñ bee ko nettali ban ko dugalee ci néeg ba tànk ba mu njëkk a teg ak rab bu dafa bëtt ba jàll allahu akbar waaye sëñ bi ba mu koy nettali wax ne saalituma de ñun ko Mbàkke wallahi yow doo saalit kon lu am solo loo xam ne lépp luy tartar lépp luy mitit sëñ bi daj na ko Ndar njëkk muy jàll ca réewi Gabon ak Dahomey ak Balafré yooyu yëpp lu am solo la ñu war koo bàyyi xel bu baax foofu lañ ko jëlee ginnaaw Dakar yóbbu ko yenn dëkk yi ni nga ko xamee ba mu dellu siwaat teewul lam doon bëgg doon ca dekk ca la nekk kenn mënu koo génne ca lam nekkoon léegi nag liggéey ba mën na yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko mboolem gaa yu baax yi ñu jiitu woon ñëpp léegi gërëm nañ ko léegi Sëñ Tuubaa war a ñibbisi yan daale taalibe yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon muy mbégte bu am solo ba waral màggal gi sëñ Cheikh ci tënk rek ñu mën a kii macha allah comme liggéey bi mat na xam naa du moo tënk gi moo tax ak jataay bi moo tax ñu tënk ko noonu waaye benn ab taxawaay la woon muy Mayumba ak Dahomey fenn fu ne sëñ bi wax na fa lu yéeme benn jataay foofu wax na ni dañ naa fa loo xam ne lu dul génn gu ruux rek dañ naa ko fa tar yoo xam ne tar naa ba àgg ci lu dul génn gu ruux xoroo yu ruuxee dañ naa ko mën Sëriñ Tuubaa ngir ay tar waaye lépp mat na ñu xam ni kii kat mënuñu koo génne ca lam nekkoon dafa mujj sax moo di maanaam pexe yi ngay dégg yëpp bari na gaynde gaag nag waag yóbbu ca il baag yëpp bari na mais ba tubaab yi mujjee nag mooy ban ko takkee ca garab ga bisub talaata sëñ bee ko bindal boppam ñu takk ko wut ñetti office ak ñett office ak ñett kenn ku ñox la arme boo xam ni mën naa faagaagal ay nit ñu joxe ndigal ni suñ compté na ñëpp dóorandoo mu yem fi benn ñu takk ko ca garab ga wërale ko jox kenn ku ne arme muy fukk office ak ñett yi kenn ka war a joxe ndigal la ban doolee ca war a tiire bal ya ca la yàlla wàcce waa ahlu badar ñu jàkkaarloo ak ñoom kenn ku ne jaaxaan ak ngànnaayam ban gisee loola nag ca la ni kii moom amatul ci moom pexe ca la tubaab ya nag bàyyi seen lan jàppoon ci sëñ bi daal koy fas yéene andiwaat nag loolu moo war ñu andiwaat sëriñ bi waaye nekkul ni ñoom seen pexe dafa desoon dañoo jeexal ay pexe gas nañ ko ci pax dugal sëñ bi génnaat yóbbu ca île boo xam ni kenn daaw fa dem sëñ bi ñëwaat luñ def ban àggee ca takko ko ba tiire bal nag moom fa la xam seen pexe jeexe ci la sëñ bal ci lañ xamee ni kii kat kenn mënul ko dara ci lañ ko andiwaate
kon ñoo ko yóbbu woon ci force waaye ñoo ko andiwaat moo tax sëñ bi ñu bisi wax naan ichalu juwaay ilaa xaw mi saadatana wala teg fi na yama jamel xalqi niiraana yow borom maa ngi lay ñaan sama dellu sama dëkk na nekk sama taxik sama xeet loolu la ñaan moo tax waxoon na ni sama bi tax may tukki mooy ngir ram xeetu yonent bi moo tax mi ñu bisi fàttewul la ko taxoon a jóg ngir ram xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah Serigne Cheikh kon liggéey bi mën na waaye di santaan mboolem mbokki internet yi ak suñuy sponsor way leen di abonné di sem di partager ci mboolem suñuy plateforme kon ñu dem ci publicité yi nañ leen defal numéro yi ci suufu écran bi ñu dem ci publicité yi ñëwaat ba ci kanam Serigne Cheikh. asalaamaaleykum mbokki Ndargé bi seen magasin Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène ak see ba léegi mbokk yi waa Diop et frère ñoo jóg taxaw tem ngir indil leen lépp lu ngeen itteewu dama ni njàqare jeex na ba faw waaw dama ni mbokk li ko tàmbale si matériel de sonorisation bu ngeen bëggee ay baaful dernière génération yu am loolu porté boole koog son bu neex dama ni mbokk ak si nga ay table mixage si mboole marque yu ngeen bëgg dama ni bi waa Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère ñëwee fii si xolu Ndar géej mbokk yi kenn namatul Amérique kenn namatul Chine kenn namatul Dubaï lépp ak si na fekk si leen fii si Ndar géej lii ci ay matériel électronique yu mucc ayib ampli-bloc wala nag ay micro sans fil lépp lu ngeen bëgg sa xeetu micro mën ngeen yor sonorisation ngeen yor rajo ngeen yor salle de conférence ak lépp lu ngeen mën di bëgg bu ngeen agsee fii seen jumtukaay yaa ngi fii toog leen rabba maraba ñu ngi ñaan ci rabba sidi pallu fada badla pañi ada len miskin ada tax jere ya mare sidi fallu ya da sëriñ fallu baax borom dile ba miskin ya da miskin iya tax mbokki Sénégal ak li ko wër mbokki Caaroy Pikine ba Kër Massar mbokki Ndakaaru Njaay Jal Jóob yéen ñi teewoon lépp lu jëm ci wàllum darab Sourang Darab ñëw na ngir jàppale leen Sourang Darab waa kër Cheikh Issa Diène yéen rek la fi nekkal ñoom am nañu place ci Télé Diallo mbeddum cinéma bu yeggee darab boo bëgg am na fa yow mi féete ci wetu Caaroy bi gaawal gaaw nga seeti leen am nañ fi place nee naa la événement yi nekkul ni jëm yi rek ñooy sañse lal yi itam dañoo war a sañse ba yànj lool ba ku dugg sa néeg naaw la kon jeeg ci daw leen jeeg bu bëgg lu baax laa wax de yow mi yittewoo dara bu am 10 njëgënaay fukk laa la wax dawal seeti leen waaw moo xam kat njëgënaay nga yittewoo 5 njëgënaay ba 6 njëgënaay dawal gaaw nga seeti leen boo demee doo ko réccu am na wëluux way ndaw sàmba dara bi sax day ànd ak i doom way am na frangitème mbokki Caaro yi mbokki Pikine ak Yëmbal ba Kër Massar daw leen seeti waa Sourang Darab bu leen seeti ku nekk sa néeg dina yanj lool ci événement yi boo yéegee di ngeen fa fekk darab yu rafet lool taaru lool yanj lool couleur boo bëgg am na way ndaw sàmba yow mi teewu ci darab yi gaawal gaaw woo waa Sourang Darab waa kër Cheikh Issa Diène ci 77 895 11 17 77 888 96 92 wala nga woo leen ci 76 883 78 63 ak waa Sourang Darab waa kër Cheikh Issa Diène lal yëpp ay belli daw naa de jàkkeen joof waaw macha allah Serigne Cheikh moom lañ dalal suñu émission bi di émission daara ji fii ci Diène Lagane ci studio Cheikh Ahmad Dame Souran waaye sëñ bi dem na liggéeyal yàlla ba am ngërëmam léegi nag boromam fay na ko yent bi fay na ko mboolem gaa yu baax yëpp fay nañ ko léegi nag ñëw na Sénégal jaar na ay bërëb yu bëri waaye ci tënk rek nga xam ne émission bi dañ koy def ci tënk rek jaare ci yéen Jolof jéegu ci yéen Jolof ak beneen bi demee gànnaar waaye liñ ciy gën a kii mooy ñëw na njaareem léegi nag bi mu ñëwee njaareem ci jafe-jafe yooyu ci la ñëwee nag comme que moom yàlla fay na ko fay goo xam ne moom mënu koo fay wala loot na ci di ko fay léegi nag ci la diggalee màggal gi nan la ko sëñ bi diglee ak lan la wax ci ñu war a màggal ak moom nam ko daan màggale ak ci yan ana la ak sëñ Cheikh ci ay leeral. waaw jërëjëf sëñ Mamourou ci laaj bu am solo boobu muy màggal gi
màggal gi ñu xam ni ndigalul Serigne Touba mu baax mi la maanaam nekk loo xam ni da koo junju wala mu bàyyi ko fi joxe ndigal déedéet sëñ bi moo wax digle màggal gi moo ko wax ci lamiñu boppam màggal gi ay at door a fekk boroomam sëñ bu mag bi kon digal la loo xam ni moom moo ko digle waaye moo ko jëf digle ko 1918 ñu doon bàyyi xel sëñ Bass Abdou Khadre yàlla na ko yàlla dolli wér macha allah wax na ko fan yi bi ñuy jàllale ndigal maanaam yëgle màggal gi wax na ko 1918 donte am na yeneen wax yoo xam ni ay wax la yoo xam ni bu ñu delloo ci téere bi ñu tuddee téereb Sëriñ Tuuba xam ne war a royaax ñoom ñoo ko bind alhamdul xadim Cheikh Ahmadou Bamba alhamdul xadim wax nañ ca indi nañ fa ñetti dat yoo xam ni xaw naa wuute tuuti waaye wuute gi itam am na ñu koy boole am na ñu wax 1918 comme ni nga ko waxee léegi am ñu wax 1920 am ñu wax 1922 waaye ñi koy boole ngir ñetti wax yooyu bañ a nekk loo xam dafa contradiction dañuy wax ne 1918 ci la sëñ bi njëkk a màggal gi ci jëmmam ju sell ja waaye joxeegul ndigal génnee ko waaw 1920 ca la ko digal ña ko gën a jige 1922 ca la wooyee nag ba joxe ndigal la ni ko xamee ci xissa ba sëñ Moulay Bousso nettali na ko mi ngi ci YouTube bi moom moo waxal boppam sëñ ban ko joxee aw béy mu wax nañ ko soppali ko am xar ba mu ñëwee mu digle ñu defar ko mu wax nañ ko ci sant la boromam ndax bis bii kat bu mu sànni ñëw dañ koy dolli ay nattu ak ay tiis mooy bis bi mu génne woon waaye nag suñu borom xamal na ko ni natt yi jeex na li ci des mooy ak fay goo xam ne bis bu dellu seetee dañuy ful fay yi comme lu raw na doon fule natt ya waaw loolu xam nañ ko Mouhamad Cissé Massis waaw bu fekkee juma ci tur yi moom mooy ka nga xam ne ci bis booba dafa romb ak lëg la romb bu ko rombee daal lëg gi taxaw ci kanamam bu ko jubee du dem mu xam ne lëg gi daal mel na ni daraa ngi ci mu daal di jàpp lëg daal ko andi fekk Serigne Touba mi ngi toog ak yenn mag ñi mu jaat ko jox lëg sëñ bi daal ne lëg gi de lu yéeme tax maanaam sëñ bi wax ni maanaam lëg gi daa am lu muy xabaar si daa am lu muy waxanee si ca la xaw a xamal mag ñi ni leen kat bis bii maanaam lëg gi yàlla ma ciy xamal ni lépp lu doon am natt jeex na waaye li des mooy ak fay ba wax arna bu muy ñeenti baat yooyu ak raa bi ak nuun bi ak baa bi benn ba sëñ wax ci ay mbir yu yéeme yoo xam ni xamal na ko yàlla defal na ko ca day gudd ak jataay bi xaw a gàtt moo tax kon sëñ bi moo digle màggal gi 1918 la ko njëkk a màggal waaw ci njaarim waaw 1918 ci la ko njëkk a màggal mooy ci atum jullit 1337 hijriya muy atum jullit muy tàmbale ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la ko diglee di ko màggal defar bernde ca saanul màggal gi mooy bernde wax nañ ko léegi waaw aw béy lañ ko joxoon mu wax nañ ko soppi am xar ñu soppi ko am xar mu wax nañ ko defar ban ko defaree mu wax nañ koy defaree nañ koy toggee mu wax nañ koy séddale kon bernde sëñ bi njëkk a wax def daal nañ ko ci santale boroomam waaw nañ ko ci santale boroomam gannaaw ba 1910 ba 1927 ci la roogu sell ga wuy ji boroomam kon man nga di juróom-ñeenti at wala juróom-ñetti at sëñ bi màggal na ko màggal bala ñoo ñëw ci loolu jamono sëñ bi mu fi nekkee boobu mu ngi njaaree moom sëñ bi nan la daan màggale ak taalibe yi murid nan lañ ko daan màggale ci jamono yooyu sëñ Cheikh waaw sëñ bi ni nga ko doon màggale mooy loolu maanaam bernde la ko daan màggale wax na ni su daan bernde da daan jox waa kër gi ak jox waa penc mi maanaam bernde gi da daan matale ñëpp waaw comme ni ñu koy màggale nii rek nekkul hasard bernde gi da daan matale ñëpp rek da daan matale ñëpp dégg naa sax mag ñi dañ daa wax tabaskiwaat waaye sëñ Tuubaa ci sàmmonte sëñ Cheikh loo ñu si mën a ñëwal ci sàmmonte gi nga xam ne moom la daan def ci bañ kuy foowe lislaam ak di ko soppi daal comme ni sëñ bi ni mu ko bëggee waaw dëgg la bi màggal gi nekkee màggal gi tuddul woon màggal cant la tudd ndax cant lañ daan wax cant la nekkoon maanaam sëñ bi dafa wote woon nañ ko ci santale borom baat bi la xoon ndax dafa woon ni man sama lépp sant na yàlla waaye diw lot naa ci sant sama borom chakarahu kulle laykin an ajas an shukri yi wa wax doo leen ajas sama lépp mi ngi sant sama borom waaye man jàpp naa lot naa ci cant gi ca la digle woon nag képp koo xam ne mbégteem la moo tax ne koo xam ne sama mbég sa mbégte bu bis bi dellu see nag ma ci santale sama borom kon cant la woote woon cant muy shukrulillah cant sant yàlla la woote woon mag ñi di ko wéyal ni nga ko waxee noonu mujj nag mag ñi seen xëri ak bëgg lu baax nag ñu tuddee ko tabaskiwaat comme ni nga ko waxee tabaskiwaat boo ko sëñ ba déggee da leen woon yéen déedéet
bu leen wax tabaskiwaat loolu lay nuuru bidaa ndax tabaski sunu maam Ibrahim ni nga ko xamee ak Ismaïl ba mu ko naree rendi yàlla wutal ko am xar mu tudd tabaski mu ne bu leen ko wax tabaskiwaat waaye di leen ko wax màggal kon baatu màggal mi ngi bàyyeekoo ci làmmiñu Serigne Touba bu sell la màggal wax leen ko màggal loolu liñ ciy dégg moo di Serigne Touba li mu woote lépp diina ju sell la diina ju sell amul lenn luñ ko mën a jame amul lenn bidaa amul loo xam ni mën nañ ko ci xebet Serigne Touba léppam lu sell la gis nga bi nay andi baat boo xam ne mën naa andi bidaa wala mu mën a andi loo xam ne ëllëg mën nañ koo soofantal tabaski dañuy déedéet bu ñu wax tabaski waat waaye dañuy wax màggal ñu wax màggal kon baatu màggal mi ngi bàyyi ko ci làmmiñu Serigne Touba bu sell wa muy màggal loolu ci la màggal ga ñëwee gannaaw bu mu ko defee juróom ñaari at wala juróom-ñetti at ba ci juróom-ñeent ndax 1918 1927 kon ginnaaw ba ka ko wuutu di Cheikh Mamadou Moustapha itam di màggal gi comme na ko sëñ ba diglee woon kenn ku nekk ab murit nekk ab julit di bégee bégum sëriñ bi di ko màggal fa mu nekk di ko màggal fa mu nekk ba ñu yéen ba jamono Cheikh Mamadou Fadil Mbacke nag ci la ko woote ngir ñu màggal si ko Touba. am na ñuy wax sax ni sëñ Fallou jot na ci diisoo ak maam Cheikh Issa ci màggal gii ñu wax ni moom la murid yi màggal ñu bari xamuñu loolu. lu jar a leeral la waaw lu am solo la lu am solo xam nga Cheikh Mamadou Fadil dafa nekkoon ko ubbeeku koo xam ni maanaam lépp loo gis ni rek war naa yaatal yoon war na koo ubbi ngir Serigne Touba ñëpp xam ko àdduna bépp xam ko ak yaatal gi moom ca la daan dox ca la daan wax moo tax ba amee xalaatu boobu wax nañ di soo ak maam Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa Diène xam nañ ko bu baax moo ko Cheikh Mamadou Fadil xam nañ ko bu baax kenn la jëm ak rawatina waajuróom wa nag soxna Awa Bousso maanaam maam Cheikh Issa ku yàggoon na nekk ci wetu soxna Awa Bousso waaw seeral na ko ñëpp xam nañ ko sax téere boobu ma lay wax waa Rawdu Rayaahiin bind ko wax nañ ko ci ba ñuy jox misaal ki gënoon a jige soxna Awa Bousso ci jàppale indi na fa tur maam Cheikh Issa Diène kon lu am solo ñu bari koo bàyyi xel kon waajuru Cheikh Mamadou Fadil maam Cheikh Issa Diène yàgg na koo liggéeyal ngir dàkk bëggu sëriñ bi waaw moo tax Cheikh Mamadou Fadil bi mu amee xalaatu màggal gi da see diisoo ak maam Cheikh Issa Diène mu ni ko boo ko wootee ñëpp dana wuy si te xissa bi nag nekk lu ñuy wax nii rek ngir daanu wala dara déedéet maa ngi fàttaliku sëñ Mbacke Sourang yàlla na ko yàlla dolli wér mu nekk borom xam-xam ko jàmbaare ci yoon wi bi ni taxawal Kazu Rajab muy sunne yi sët yi def sëti Cheikh Mamadou Fadil yi moom la moo doon def waxtaanu foofu ca jotaay booba waxoon na xissa bi te ñoom ña nga fa doon toog kon loolu ngir dëggal ni xissa boobu xissa bu wér la maam Serigne Cheikh Mamadou Fadil bii soon ak maam Cheikh Issa Diène ci màggal gi mu ne ko boo ko wootee ñëpp danañ wuy si man danaa wuy si moo tax am na beneen xissa boo xam ne màggal ga maam Cheikh Issa yable na ndaw jox ko kaamil ni ko demal ci jumaa ja ngay màggal gi te la fa tax a yóbbu na nga ko def te mooy màggal sellal ko xam naa dana ci incha allah kon ñu bàyyi xel bu baax a baax Cheikh Mamadou Fall moo ko woote waaye ci diisoo gim diisoo ak maam Cheikh Issa Diène mi nga xam ne xaritam la woon ci yu bare ngir xel mu sell mi ko yàlla joxoon te loolu nekkul nag ak tàmbali ci moom ndax waajur mu tedd ba Serigne Touba mu baax mi ku daan diisoo ak maam Cheikh Issa Diène la ku tegoon fu kawe maam Cheikh Issa Diène la ngir lan pastéefam ak xelam mu sell ma ko yàlla joxoon bari na loo xam ne mag ñi suñ ko bëggoon ci maam Cheikh Issa Diène lañ ko daan jaare ngir mu wax ko sëñ bi ngir xel mu sell ma ko yàlla jox ak xam na muy jëflante teggin yu mat sëkk ya moo tax Cheikh Mamadou Fadil du hasard mu diisu ak maam Cheikh Issa ci màggal gi mu ne ko boo ko wootee danañ wuy si te ñëpp danañ wuy si incha allah macha allah Serigne Cheikh ci leeral am solo léegi nag Cheikh Mamadou Fadal woote na ko taalibe yi fu ne dañuy jóge ci réew mi ak bitim réew kon mu mel ni du ñàkk jamono di soppiku Cheikh Fadal ni mu fi jógee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke ba naa li nga bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ji yëpp mu yeggale ko kon nag mu mel ni kon màggal Cheikh Mamadou Fadal daal moo ko woote Touba murid yëpp di ko màggal waaye diisoo ci ak maam Cheikh Issa Diène kon nañ leen war a màggale ak képp koo xam ne dem nga Touba lan la sëriñ bi déele ci li ñu war a màggale sëñ Cheikh nga diggal ñu si tënk rek waaw jërëjëf sëñ bi xam naa daanaka laaj bi mën nga mooy liy ëpp solo ngir ñu mën cee jariñu bu baax a baax muy naka lañ war a màggale xam naa tontu bi moom dañ koy jox ka woote màggal nga ginnaaw bu ñu xamee sëñ Tuubaa na doon dundee moom mais nan woote nan xool Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo woote màggal gi nee na ko murid yi wuy si Tuubaa ngir ñu màggale màggal gi Tuubaa ngir ñu sant la Sëriñ Tuubaa ci bisam bi Cheikh Mamadou Fadil dafa wax ni lu ko mat am bis Makka ña ngi fay dem ngir bis ba ngir la ko mat Tabaski ñu ngi ko def ngir maa Ibrahim Gàmmu ñu ngi ko def ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa itam war naa am bis ngir mat na ko Cheikh Mamadou Fadil moo ko wax lu ko mat am bis moo tax ba mu wootee bis bi itam dafa wax nag ay charte
te ba daata wax charte dafa wax ni yaakaar naa bu ngeen ko màggalee ni ma ko dig ni ngeen ko diglee danañ ci am saadatu daare yi muy texe àdduna ak àllaaxira sëñ Mor Fadl loolu la wax waaw suñ ko màggalee ni ñu ko diglee danañ ci am texe àdduna ak texe àllaaxira xanaa bala maa ñëw ci ni mu waxee noonu sëñ Tuubaa waxoon na ni ñu ko nettalee ñaar bu dendee kii di ko fonk di ko màggal keneen ki di ko sàggane ki koy fonk di ko màggal dana gis lu mu rawee ki ko dul màggal waxoon na ni itam àjjana mul bis waaye bisu màggal bu ñëwee dana ràññee ko man xam ko ak yeneen ak yeneen yoo xam sëñ bu mag bi wax na ko ci màggal gi waaye Cheikh Mouhamadoul Fadil moom xam moo ko woote Touba wax naa la sëñ bu mag bi da ko woote woon njaarim la ko doon màggal mag ñi di ko màggal kenn ku ne fa mu nekk Cheikh Mouhamadoul Fadil sëñ Modou Moustapha ñëw di ko màggal kenn ku ne fa nekk fa mu nekk di ko màggal sëñ Fall ñëw woote ko ba mu ko wootee nag dafa wax ni ci sartu ngeen wuy si nag mooy ngeen ñëw te ñëw gi nag an laa yakunu fiihi munkarun wala lahwun wala laibun wala lahwun bal azimuhu bi tilawatil qur'ani wa zikrillahi tabaaraka wa taala wa xiraatil xasaa'idi wa it'aamit ta'aami lil fuqaraa masaakin wa silati rahim wa ziyaarati saalihiina wa maa jara majraaha man sëñ Fallou maa ngi leen di woo ngir yi ñëw Touba màggal si sant la Sëriñ Touba boromam waaye ci sartub bi charte la wax bi charte mooy sartub ci condition table de bord bi maanaam critères yi ma teg ngir ngeen mën a ñëw wala ku ñëw maa la woo mooy bu ci lenn luñ sib am bu fi def dara luñ sib bu fi def daray caaxaan bu fi def daray fo waaye màggal leen ko ci lan ci jàng alxuraan màggal leen ko ci lan ci tudd yàlla màggal leen ko ci lan ci jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi màggal leen ko ci lan ci leele aw ñam màggal leen ko ci lan ci jokk ak mbokk waaye màggal leen ko itam ci ziyaare ji nit ñu baax ñi ak lépp loo xam ne ci yoonu baax la jaar Cheikh Mouhamadoul Fadil lii la waxoon muy woote màggal ga kon loolu mooy dëgg-dëgg màggal gi mooy dëgg-dëgg ki war a màggal si ak nañ fa war a màggale lii moo tënk nin war a màggale lii moo tënk nin war a màggale kon lu dugg ci biir lii bokk ci waaw kay lu génn ci li xam ne sami tere na ko kooku moom boppam la wuy si waaye wuy siwul Cheikh Mouhamadoul Fadil ma ko woote woon Touba nee na màggal leen ko ci sartu dara luñ sib waxul lu araam de luñ sib la wax luñ sib loo xam dañ koy maytu bu mu fa am daray fo bu mu fa am daray caaxaan bu mu fa am waaye màggal leen ko ci jàng alxuraan ci jàng ci tudd yàlla ci jàng xasaayid ci leele aw ñam muy fuqara ak masaakin yi ak jokk ak mbokk ak lan ak siyaare ji nit ñu baax ñi ak lépp loo xam ne yoonu baax wi la jaar kon loolu mooy nin war a màggale kon ñu bàyyi xel bu baax loolu jar nañu di ko nafaraat di ko xoolaat bu baax. si Moussa Ka sax nga naan ku màggale bisub tikkeem ba aj nga jaar nga am nga yool ba. ndeysaan kon loolu mooy ngëneeli màggal gi ni ma ko waxee léegi. nee na ku màggale bisub tikkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba. waaw si Moussa Ka loolu la wax. wa hajjatan liman bi doxfin irtada wa hujjatan ala xaalimin xada loolu sëñ Tuubaa ko ci Matlabul Fawzayni moo tax sëñ Musaa Ka ni nee na ko màggale bisub tikkeem ba jihaad nga xaj nga umra am nga yool ba lu gën a màgg loolu yoolub jihaad yoolub aj màkka yoolub umra képp ko màggal bis ba ci ni ko Cheikh Mouhamadoul Fadil diglee te mooy teg ko ci sunna da nga am loolu ci bila shakk ci lu dul benn sikki sàkk nag ci lu dul benn sikki sàkk waaw ndax Sëriñ Tuubaa mi ñuy wax ci Jazbul Xuluub nee na képp ku teew ci bisu ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy mawlid kooku mel na ni ku teewoon Badar mel na ni ku teewoon Xunayn kooku am na yool koo xam ni maanaam ëllëg ki yomal xam kenn du ko xisaab loolu sëñ Tuubaa wax ci Jazbul Xuluub fakk shahidin shahida baddan bi xari waxanin waaw falaa yu xaasabul xadaa yooyu kon ngeneen yu bari la yoo xam ne yàlla defal na ko yéen di salasan ci képp ku màggal bis bi képp ku màggal ak guddeem naka noonu la yàlla defalaatal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekk ab liggéeykatam képp ku màggal si bisam bi am nga yool aj Màkka jihaad umra ak lu ko loo xam ni xel mënu caa àgg bari waa ba tey comme mel ni am na ñoo xam ne xër moo leen si jàppe di ca def yi je bokkut dañuy jàpp sax loolu bëggu sëñ bi la te ay sew-sew yoo xam ne yu mat a leeral la rawatina mbokki soxna yi moom bu màggal dikkee da ngay yaakaar ni moom màggalu sañse la wala màggalu noos dëgg la sëñ bi berne la wax ak jaamu yàlla la berne moom dara fëri ko jaamu yàlla jàng alxuraan jàng xasaayit képp kon daal képp ko man jàpp naa képp ko màggale daal war ngaa nekk ci yooyu noonu boo génnee nag ba defee leneen nag kon yaa nga ca leneen kon suñu Cheikh yéen leeral nga ci bu ko defee ñu mën a tàggatoo ak mbokki taalibe bi ak mbokki internet suñu Cheikh waaw dëgg la am na solo loolu laaj boobu waaye ngir bàyyi loolu xel la itam mooy kilifa yi am nañ ci responsabilité bu baax a baax a baax di gën di soññi kenn ku ne njaboot ga nga jiite nga di gën leen di soññi bu baax ci nin war a màggale ak comportement yi nga war a yóbbuwaale ndax tudd nañ ko sànq maam Cheikh Issa Diène mu baax mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadil di si woon ak moom ci màggal gi ba mu diglee màggal gi mu war a wuy ji yabal na
kenn ci ñaar ci ay taalibeem jox leen téere alquranul karim di leen bu ngeen demee ci jumaa ji ngeen di fa jàng alquran te nekk fa tax ngeen màggal si da ngeen fa nekk ci la leen fa yóbbu kon borom kilifa yëpp taxaw nañ taxawaay boobu kenn ku ne la war a nga di ko def jàpp naa ne kon liñ ciy tere ak di ko wattandiku ni nga ko junjee noonu danaa ci ñëw kon dootu fa am moo tax bu demee ci pencam bo macha allah sëñ Cheikh Sourang mu baax moomu wax na ni moom la joxoon kaamil ba ak kam àndaloon teewlootuma tur bi ba léegi bu demee penc maam sëñ Cheikh Sourang yàlla ko yàlla doole yërmande ak i leer nekkoon ki njëkk a toog xalifa maam daa Cheikh Ahmadou Dame Sourang mi nekkoon jëwriñi maam sa Issa pencam ba ba léegi lan mbooloo ma fa am alquranul karim xëy joxe ay bernde zikar du yàlla ziarante nemikonte guddi gi ñu yëkkati ay xasida loolu lay màggale amul leneen loo xam ni gis nañ ko fa loo xam ni dana wute ak nañ ko digle woon nañ ko digle waaye li nga xam jamono xewal na ko nag jàpp ni sañ sala ay folklore la loolu moom jommante na ak ñi taxawoon di ko wute maa ngi déglu si Amadou Rafahi mu baax ni ko jàmbaare mën a jàllale njàngaleem Serigne Touba ci anam gi nga xam ne Serigne Touba jàngale na ko daaw wala daaw jéeg mu naan mu gis liñ ci dolli te bokku ca mu ne bu dee lii la moom jërëtlu jar na sax ñu bañ a wooteeti màggal loolu def wax ko ci ak ni ci fa mu màggal gi déedéet ndax waajuram Cheikh Amadou Rafahi ñu xam ko sëñ Fallou mooy baayam te moo woote màggal gi bu dee ba addoomoon taxaw naan bu dee lii la jar nañu ñu bañ ko wooteeti kon lu am solo la muy ab taxaw seetlu am solo la waaw kon folklore yi ñu ciy dugal ak fay ak caaxaan yi ak sañse yi ak yu bëree bëri ñu ciy dugal te dëppwul ak sunna dañ ko cee war a génne wala koo koy def na xam ne moom ci boppam la nekk waaye nekkul ci Serigne Touba nekkul ci Serigne Touba benn mbokk mi ngi doon wax kera naan koo xam ne màggal gi da koo waajale pirik da ko waajale sëva da ko waajale dolli ay xef da ko waajale dolli ay we da ko waajale yére boo xam ni yaramam day feeñ kooku naka bu demee lu mu fay def lu mu fay amee kooku sëñ bi wuy maanaam kooku dafa wëlbati njàngalem Serigne Touba nekk ci njàngalem Iblis ma taxoon Serigne Touba doon ñëw teeñu woon yan ba di ko jihaat kon lu ma ta bàyyi xel la bu baax ñu sàmmonte ak yu mel noonu ba tey lu ma ta bàyyi xel itam muy Serigne Touba julli lu mu fonkoon la te ñu bari dañ ci xaw a sàggan rawte mu nekkee ci liggéey bi bu nekkee ci liggéey bi kenn ci waa kër Serigne Touba xam naa jëmbul foofu la liggéey incha allah muy soxna Aminata Amar kenn la ci waa kër Serigne Touba xam nañ ko bu baax ku jàmbaare woon ku daan jàng xasi daan ko jàngulu daan tarbiya daan yare ñam daan yar da leen daan wax naan bu julli jotee lu waay def na ko bàyyi mi boo demee ci téere bu ñu te al maratul muridiya fi daawatil xadimiya ñoo ko bind muy waa Rawdu Rayaahiin ñi dénk université bi incha allah ñu baax ñu jàmbaare lépp luy dëgg danañ ko leeral waaw wax nañ ca netteen xista boobu daan ni moom soxna Aminata Amar moom suñ musaana noddu daawul may kenn ca waa kër ga muy def lenn lu may dafa joxe waxtu juróom ba pare waxtu julli ba pare buñ xësee noddu dootul def lenn lu may dañuy julli ba pare ñu door a continuer liggéey ba wax ne sax yéen ku ci feebar ba mënta yëngal lu may ay xefa muy ay bëtam bu julli jotee na julli kon waxuma damaa jëlale ku feebar mën a taxaw wala ku feebar mën a toog da nga koo jëlal waaye ku feebar ba nga xam ne lu may junj ci ay bëtam loolu rek la man su julli jotee na jullee noonu soxna Aminata Amar mi nga xam ne kenn la woon ci waa kër Serigne Touba def na lool kon lu ma ta bàyyi xel la mooy sàmmonte ak julli gi ak yi nga xam ni lislaam da koo teg bu nekkee Touba ndax sëñ bi ñaan na borom bi mbooloo moo xam ne day taxawal julli juróom foofu ca Touba ca Matlabul Fawzayni wala tuslana fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakim yow boor bi maa ngi tàllal samay loxo di la ñaan yàlla nga saxal ci Touba mbooloo moo xam ne nay joxe julli juróom yow borom maa la koy ñaan kon loolu am solo ñu bàyyi xel ni Serigne Touba daal ni ñu koy màggale ak di ko dundale ak di ko sante mooy teg ko ci sunna waaw loolu mooy am solo lool ci màggal bi ta'zimuhu bi sunnati yaquluna li jannati bis jaari minati jeex na tàkk màggal ko ci sunna xéewal yi dooleeku loolu suñ ko wax ci ca Jazbul Xulub macha allah Serigne Cheikh ci leeral am solo yi wax dëgg yàlla ni ñu bëgg woon waxtaan wi yëpp noson ni am nañ ci lu kawe suñu jot xanaa di la ñaanal yàlla defal tawfeex dëgëral la gën la wéral baat bi gën a yokk saw fan mu gën a gudd lool ndax yaa ngi jëriñ mbokki taalibe bi waaye rawatina fii si atub maam Cheikh Issa Diène bi kon ban image ban lancé ngay def mbokki taalibe yi nga xam ne moom lañ war a màggali Touba ak site Dialibatoul Moukhty TV yi nga xam ne moom liggéeyal Sëriñ Touba rek ko ñor rawatina liggéeyal maam Cheikh Issa Diène yan gis-gis nga am ci ak ni ngay soññee ak Dialibatoul Moukhty TV émission yi nga xam ne moom la ñu am si fii ba ci màggal gi ak yeneen direct yi nga xam ne fas nañ ko yéene def Serigne Cheikh ci bu ko defee ñu mën a tàggatoo waale
waaw jërëjëf xam naa li may dénk sama bopp njëkk may ñëw ci loolu di ko dénk ko koo xam ni nangu na ak laabire bàyyee ko ci ñun mooy màggal gi na yéeneem sell yéene ji na sell njiital yéene ju sell maanaam nan bee salaat yéene yi ni ko sëñ Muntaxa di wax yàlla fi yàgg loolu te wér yàgg koo woote nan bee salaat yéene yi màggal gi nañ ci bee salaat yéene yi ndax yéene itam di ko teewlu day am solo lool ndax képp jaamu yàlla gu nit yëkkati charte ba cay njëkk mooy yéene julli yéene cay njëkk asaka yéene aj màkka yéene lépp loo gis yéene mooy cay njëkk kon màggal gi nañ ci bés salaat yéene ni ko sëñ Muntaxa mu baax mi di waxe yal na ko yàlla dolli wér ak mu yàgg fi lool yàgg koo mot ni bés salaat yéene bu baax xam ne ñi ngi dem ci liggéey bu màgg bu rëy boo xam ne mën nañ ci amee texek àdduna ak àllaaxira ni ko Cheikh Mamadou Fadil di waxee lu am solo ñu bàyyi xel bu baax a baax ak liggéey bi nga xam itam Dialibatoul Massalaty fi moom macha allah liggéey moom wër na Sénégal wër na àdduna foo gis macha allah ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon li ma ciy wax mooy ñu gën koo bàyyi xel itam ci ni nga ko waxee noonu lépp lu ci waaye mën a jàppe xam ne liggéeyam moom lenn la rek mooy fas yéene liggéey l'islam jaare ko ci ëttub maam Cheikh Issa Diène waaw jaare ko ci ëttub maam Cheikh Issa amul xejj amul seen moom fépp lu baax nekk ak luy wane l'islam rawatina ci penc mi ak maam Cheikh Issa ba génn ko sax muy Serigne Touba gën koo yaatu moom buñ ko ca wooye dana wuy si kon lañ ko mën a jàppale itam mooy di ko bàyyi xel bu baax a baax lu ci waaye mën a gën a mën a jàllale ak lu ci waaye gën a mën a jàppe mu jàppe ko ci baax incha allah ndax liggéey bi yàlla la liggéey yënd bi la liggéey bi Serigne Touba la liggéey bi maam Cheikh Issa la liggéey bi Cheikh Ahmadou Dame Sourang moom Dialibatoul Massalaty macha allah ñu sant baax jori njëx moo ko ŋànk nag di def lu man ak lu mënul ngir liggéey bi wéy waaye yaakaaru ci dara muy sëñ Bara Diouf yàlla na ko yàlla sàmm te mottali mboolem ay yéenam ba mu àgg foo xam ne dina fa dégg mboolem yi ñuy dégg ci àdduna bi ci barkab Serigne Touba mu baax ak màggal bi macha allah Serigne Cheikh waxtaan am na solo waaye di santaat suñu cameraman yi ak suñu équipe technique ku ci mel ne Serigne Bara Diouf ak Serigne Moustapha Diène moom sax mooy président Dialibatoul Massalaty TV ak Serigne Mor ak Serigne Baye Laye ak gars yi mboolem ñi jàpp si liggéey bi rek waaye dara di santati mbokki internet yi ak suñu sponsor waxoon nañ leen ko léegi dinañ ko dugalal leen publicité mais numéro yooyu képp ku ci soxla rek boo ci wooyee rek da nga leen mën a jot li leen jox dig daje noonu la ñuy ànd ak yéen fii ba màggal gi jàll incha allah di leen jox dig daje incha allah ci yeneen émission ak ci yeneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala